beneen bu dem beneen ñëw mi ngi commencé woon ci wàllu li nga xam te ne mooy koomu entreprise de presse yi ak circulaire bi nga xam ne premier ministre jëloon na ko ci mois de mai bii passé ñu dagg lépp loo xam te ne contrat la bu entreprise de presse yi amoon ak entreprise publique yi ak parapublique yi et it fisc bi di DGID joxoon li nga xam te ne mooy entreprise de presse yi ATD c'est-à-dire tëj seeni compte di leen poursuivre pour 40 milliards et it buñ ci jógee li nga xam te ne mooy ministère de la communication mu jël ay mesures yoo xamante ne au lieu mu jàppale lii di entreprise de presse yi da leen doon gën a suuxal et ci mesures yooyu mooy li nga xam te ne mooy commission d'examen et de validation des entreprises de presse mu nekk initiative boo xamante ne même bu dee dafay gën a ñoŋal presse bi li mu yàq mu ëpp li mu defar et it bu ñu sukkandikoo ci constitution bi sukkandiku ci code de la presse bi gisuñu loo xamante ni moo ko mën a may pour mu mën a taxawal commission boobu noonu pour di segg entreprise yi war a dund ak ñi nga xam ne ñoo war a dee ndaxte constitution bi li mu wax ci entreprise de presse li mu wax ci presse leer na à son article 8 et 10 code bi aussi li mu wax ci enregistrement entreprise de presse leer na et loolu lii de article 68 code de la presse moo koy wax et loolu mi ngi concerné li nga xamante ne mooy entreprise de presse écrite yi et donc il faut que nga obligation la pour nga inscrire c'est-à-dire nga enregistrer au niveau du ministère pour mën a bénéficier des avantages et obligations attachés aux entreprises de presse et d'ailleurs fa am sax décret buy jëmmal loolu et décret ba jël nañ ko ba nga xamante ne maanaam moom le ministre bi waroon na topp pour mën a def liggéey bi mu war a liggéey bi muy liggéey et ci biir loolu nag ñu gis que ne lii nga xamante ne sax moo di TDS xëy na rek coupé fii ay médias parce que nee nañ fayuñu ci biir TNT bi donc muy multiplexeur boo xamante ne moom moo ko yor mu jékki-jékki faase ay médias wala mu wàññi li nga xamante ne mooy connexion bi war a mën a tax nit ñi di leen seetaan et pourtant moom kat pour mu def loolu dafa war a lëkkaloog wala mu wax ak ki nga xamante ne mooy CNRA parce que CNRA la yoon may pour lépp loo xam ne entreprise audiovisuelle la mu dagg ko wala mu avertir ko wala mu blâmer ko wala maanaam mu teg ay sanction mu teg ay daan mais gis nañ que ne sax CNRA moomu tey jii nii mënatul def liggéeyam ndaxte organe délibérant bi nga xamante ne moo ko mën a permettre muy statuer ci jafe-jafe yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy dund ak médias yi wala rëq-rëq yi médias yi def CNRA mënatu ko ndaxte li nga xamante ne président jël na comme décret pour remplacer organe délibérant bi fi nekkoon ba léegi ñooñu installé guñu leen ba léegi ñi ngi toog di xaar et leneen li nga xamante ne aussi am na ci mooy commission d'examen et de validation des entreprises de presse dafa xàppati ci ay prérogatives sañ-sañu CNRA daal di koy moomoo et loolu mu nekkul loo xamante ne lu ñu mën a nangu la ndaxte Sénégal ku ne xam ne séparation des pouvoirs du ci exécutif bi rek du ci li nga xamante ne mooy justice bi wala assemblée nationale séparation des pouvoirs mi ngi ci maanaam ci texte yëpp ci wàll yëpp dañ kaa def donc ministre bi dafa am ay sañ-sañam lii di CNRA am ay sañ-sañam lii di CORED am ay sañ-sañam ak aussi ku ci nekk ñeneen ñi ci des aussi am lu ñu war a def mais lépp tey ministère da ko jël mbubboo ko moom ko di bumi bu ñu waxee mu ne man kat état la lu ma neex laay def comme si que maanaam tey jii nii ministère bi bu ko neexee dëgg tey ñii di citoyens yi dëgg tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi jàll dem yoonam dara du ko ci fekk parce que état la kon loi bi fi mu nekk nii bu dee yow état nga mën lu la neex mën nga kaa def dara du la ci fekk léegi li nga xamante ne aussi moo am mooy ñi nga xamante ne créé nañu seen entreprise de presse ñu jox leen li nga xamante ne mooy liste bi génn première liste décembre génn deuxième liste ci février 6 février bu nit kat boo demee examen boo admissible nga jàll na am liste bu ko jëmal wala ñu yónnee la message ne la kat yow jàll nga mais ñi nga xam ne jàlluñu mais xanaa dañ la jox sa bulletin yow nga xam kat jàll nga ci bi poñ waaye luppe nga ci bële poñ nga xam la nga war a mën a dabu
mais tey jii nii entreprise de presse yi ñi nga xam ci ne gisuñu woon seen bopp ci deuxième liste bi ñoom ñëpp ñi ngi ci jaaxle ñi ngi ci guddi ko bés fi tëggul ndaxte kat xamuñu naka la ñuy def xamuñu ba xam bokk nañ xamuñu ba xam bokkuñu ndaxte jotuñu notification kenn leeralu leen ne maanaam ñoom kat lii lañu war a dabu wala kat bokkatuñu te pourtant bu ñuy wax administration kese ak rigueur administrative yi ñu xam ci Sénégal administration sénégalaise ministre bi avant man mu doon saisir ki nga xam ci ne mooy ministère de l'intérieur di ko wax que maanaam mu convoqué yenn entreprise de presse pour jox leen assignation ñu arrêté carrément liggéey gi ñuy liggéey mais waroon na génne li nga xam ci ne mooy arrêté de publication de la liste définitive des médias conformes loolu obligation la mais ba jamono ji ñuy wax amagul arrêté boobu noonu arrêté bi nga xam ne jot na ko génne sax daf ko génne en catimini c'est-à-dire di nëbbatu di làqatu mel ni maanaam sàcc bu ñuy dab di ko wër alors parce que arrêté texte de loi la pour mu mën ko jëmmal doxal ko il faut que ñu publier que nit ñi gis que ñu jot ci parce que dañuy naan nul n'est censé ignorer la loi mais bu dee arrêté bi da nga ko signé ba pare kii ko pare pour jëmmal ko mais da nga koy nëbb ki nga xam ci ne mooy DST c'est-à-dire mooy direction de surveillance du territoire moom kat bi ko nit ñi laajee yow assignation bi nga joxe fan nga ko teg ci la génne arrêté bi daal ne fii la ko teg kon arrêté boobu kon am na lu ci lëndëm parce que arrêté boobu ñuy nëbb ko noox kon du arrêté jàmm léegi nag tey jii nii arrêté boobu noonu comme génn na daje nañoo sànq ak médias yi nga xam ci ne jotaguñu seen notification ak ñi nga xam ne jot nañ seen notification tey jii nii dañoo dénk CDEPS mi yor patronat wu presse bi pour mu liggéey ak avocats yi pour nga xam te ne dañuy jàppale entreprise de presse yëpp ñu dem ñu saisir ki nga xamante ne mooy cour suprême naka lañ koy defee nag dañ ko gën a ñoŋal suñu biir ñi ngi xalaat naan dañuy jël benn bés boo xamante ne ñëpp dañuy jël seen plainte entreprise bu nekk jël plainte am ñu dem ba ca conseil comme cour suprême rang dem déposer ko fa génn def déclaration lu mën a nekk la comme aussi it mën nañu jël entreprise yi presse écrite presse en ligne télévision rajo communautaire daal di koy def noonu mais lu ci mënta am mooy que dinañ leen xamal ban fànn la ñuy dem saisir li nga xam ne mooy cour suprême parce que saisir ni cour suprême bi nag dafa am ñaari façon dafa am boo xam ne référé la pour que maanaam ci rapidement mu mën a prononcé wu pour que ñu xam ne carrément préjudice bi parce que maanaam presse waxtu boo toog diffusé woo wala publié woo rek lu bëri nga yàqu parce que charge fixe yi moom à la kulli da nga ko fay loolu moom lu leer nañu la da nga fay salaire da nga fay facture da nga fay loyer te it aussi bu denc ne woo ne yow doxal sa liggéey doxul da nga perte ay abonnés da nga perte ay revenus et it da nga perte lu bare bare au niveau classement donc préjudice bi dafa rëy trop mu nekk loo xam ne mënuñu ko bàyyi moo tax il faut que ñu saisir que rapidement pour mu mën a tontu en référé beneen bi ça sera dans le fond ci wàllu maanaam arrêté bi nga xam ne ministre bi def na ko ci boppam léegi nag ñun dafa am loo xam ne jaaxal nañu parce que ku jóg ŋàññi presse bi mel ni que maanaam ñun ñooy def te pourtant yàlla xam na ne dañoo sax ci di ñu tooñ dañoo sax di ñu ngàdd di ñu andil ay jafe-jafe jamono ji ñuy wax ni entreprise de presse yu bari ñii am nañ 8 mois arriéré salaire ñii am nañ 6 mois ñii am nañ 5 mois ñi ci gën a ndawle 2 mois lañ am ñi ci gën a ndawle ñaari weer lañ am et beneen bi ci des mooy que ne ñun li ñuy jaaxal li ñuy dund lépp amul kenn ku jóg jàppale ñu wala mu wax ne carrément kat presse bi liñ ko teg du dëgg du yoon président mi ngi ne ñun dañuy def pression pour ñëw gis ko bàyyi suñu ministre mais suñu ministre depuis mai 25 mai 2024 recevoir uñu et toogul ak cap pour waxtaanee jafe-jafe secteur bi comme ni ko yeneen ni ministère di defee ak ay
partenaire am suñu ministère daf ñuy snobé suñu ministère yëgul na ñi ngi lekk wala ñi ngi naan wala ñi ngi dund suñu ministère fu mu jógee di ñu métital ak di wut loo xam ne daf ñuy suuxal et tey jii ñu yaakaar ne ki nga xam ne mooy njiitum réew mi di suñu kilifa ñun ñëpp war nañu mën a déglu ñu jox ko suñu son de cloche c'est-à-dire ñu nekk kat ñun kat lii mooy suñuy jafe-jafe et ba ñu déposé li nga xam te ne mooy conclusion assises nationales yi ba léegi ministre bi woowuñu ci pour ñu waxtaan ci xool luñ ci war a mën a def ak luñ ci wartu mën a def et it ba léegi it gisewuñu ak premier ministre depuis bi nga xam te ne nguur gu bees toog na ba léegi gisante wuñu ak aussi it ki di président de la république ndax loolu yoon la et gis nañ fi secteur yëpp ñi ngi gisee ñi ngi am ay conseil interministériel ñi ngi dajeeg président mais presque moom dajewul sax ak ki nga xam te ne mooy ministre de tutelle am et pourtant loolu rek la ñuy xaar ci moom toog waxtaane suñuy jafe-jafe wut ci ay saafara et ñun nag ay acteurs lañu mënuñu ko poñe nekk kat tey kat nañ la gis wala tey dañu recevoir par force moom mii di kilifa bi bu ñu woowoon daje ñëpp nañ xam ne woo nañu daje waaye kilifa boo xam te ne da la ne carrément moom bu du la recevoir boo bindee du la tontu boo ko woowee du la wuyu ah léegi lan lañu bëgg ñu def et dañuy continuer ñun ñoo sikk ñun ñoo yàq dëkk bi ñun daal la ñuy këpp lu bon ci dëkk bi ñu ne nag loolu nag moom il faut mu dàkk ndaxte nag saay su nekk ñu ngàdd la saay su nekk ñu yekk la musiba bu yàggee vraiment média naax saay ci réew mi et nag bu dul dara am na lu ñu fiy représenté et bu dul dara entreprise yi am na muy même bu dee as néew la ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di employé ñooñu seen njaboot yaakaar ci ñoom et mënatuñu toog di seetaan vraiment ñun di ñu faagaagal te duñu def dara moo tax nag ñu décider ne dinañ def recours déjà wax naa ko léegi te it aussi dinañu def ay ndaje ci mois de mai bi yépp dañu rencontré li nga xam ne ñooy centrales syndicales yi et loolu li nga xam ne mooy SYNPICS ñi toog di Moustapha Cissé ñu fal ko yàggul dara moo yor fànn boobu noonu pour dajale lépp loo xam ne centrale syndicale la CDEPS woo naataangoo patronat bi ñu toog ak ñoom ñu woo aussi ñi nga xam ne ñooy défendre droit de l'homme yi ñu toog ak ñoom woo ñi nga xam ne ñooy société civile bi aussi ñu toog ak ñoom woo képp koo xam ne maanaam yaakaar nañ ne mën na dara ci mbir mi mission diplomatique yeeg ñi nga xam ci ne aussi ñoo nekk ci yeneen institution yu mag yi comme CEDEAO ak yooyu noonu mais pourquoi pas même le président de l'Assemblée nationale en tout cas képp ku ñu xalaat ne war na mën a andi saafara ci mbir bi dinañu toog ak moom bu ñu paree jàkkaarloog presse wax lañ fa jëlee ak ñoom léegi nag bu ñu paree rencontre yooyu ñuy def yépp dañuy def benn sit-in bu mag boo xam te ni ñu ngi ciy woo képp kuy taskatu xibaar képp kuy technicien képp kuy liggéey ci média ñu ngi lay ñaan nga pare sit-in boobu ñuy def devant le ministère de la communication dañ ko bëggoon a def ci 3 mai bii lañ ko bëggoon a def mais délai yi dafa gàtt ndaxte buñ ko doon def nit nañu wax ñu déposer 3 jours francs parce que aussi ñun ay républicains lañu dañuy respecter loi li mu wax ba mu jeex tàkk donc comme mënuñu respecter 3 jours francs yi ak xat-xat yi communication bi war mobilisation bi war moo tax dañuy rencontre ñu war a rencontre ñëpp ba pare def sit-in boobu noonu devant le ministère de la communication et boobaa ñu ngi ñaan ñëpp ñëw teew et di ñaan aussi ñëpp jàppale ñu vraiment ci xeex bi nga xam te ne la ñuy xeex pour bañ ku faagaagal li nga xam te ne mooy presse bi voilà ay kàddu yooyu ndaw laa amul yu ma ci teg léegi nag pour jeexalee fi nga xam te ne mooy CAP parce que ab diir a ngi nii déggu leen CAP fi mu ay fan yu néew li nga xam ne mooy SYNPICS dañoo am njiit gu bees muy Moustapha Cissé mi toog convention des jeunes reporters aussi am njiit gu bees muy Mamadou Diagne et donc ñu làbbaliwaat fas yeesalaat kuréel gi ba nga xamante ne le 17 mai
dinañ dem assemblée générale pour formaliser que et dinañ ko ibbi aussi ibbil ko ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi nekk ci médias yi ibbil ko aussi ñi nga xamante ne ñooy l'union de la presse francophone